أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته di nuyu mbokk julit yépp di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla nangu ñu suñu jaamu yàlla lépp lu ci rëcc rëcc yàlla ñu ko yàlla subhanahu wa taala jéggal tey su ko defee rek ñu ñëwaat ci Al Khalifa TV di ñaan kàddu yi fépp fu mu egg rek mu ñoo ngi ñaan na abonné ci chaîne bi pour chaîne bi mën a gën a jëriñ ña nga xamante ne mooy mbokk julit yi su ko defee rek tey xam naa ñu bëgg a ñëw ci beneen wàll mooy lan ci wàllu xadis ñi bëgg a jël ay xadis yoo xamante ne neex na mokkal ba pare gàtt na pour ñu mën ko ñu mën a jëriñu ci xadis bi man kaa mokkal mën a xam lu muy tekki tamit insha allah su ko defee rek tey ñu ñëw ci xadis bu njëkk mooy jëlee ci abi hurayrata radiyallahu taala anhu mu ne anna rasulallah sallallahu alayhi wa sallam qaala kalimataani xafifataani ala lisaani saqilataani fil mizaani xabibataani ila rahmaan mooy lan subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi al azim muttafaqun alayhi su ne muttafaqun alayhi rek xamal na Buxaari ak Muslim yépp ñoo dëppoo ci xadis bi kon su ko defee xadis bi ñoo ngi ko jëlee ci abi hurayrata mooy abdurahman ibnu soxr ad dawsi kooku loolu mooy turam dëgg ñoo ngi dafa am nag werante ci at bi mu juddu ñii ñu ne 601 entre 601 ba 604 mu faatu ci diggante 676 ba 679 diggante boobu la juddu diggante boobu la faatu mooy abdurahman ibnu soxr ad dawsi mu ne nag anna rasulallah sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam qaala wax na ne mu ne kalimataani ñaari baataay nii xafifataani oyof lool alal lisaani ci làmmañ mu ne ñaari baataay nii oyof lool ci làmmañ waaye nag saqilataani fil mizaani mu ne diis lool ci balansu yawmal qiyaam kon dalay wax ne kon ëllëg suñ demee yàlla dina peese la nga xamante ne mooy jëf yi jëf yu baax yi fii jëf yu bon yi fii waaw su ko defee rek bu jëf yu baax yi ëppee rek su boobaa na taxi waaye su jëf yu bon yi ëppee rek su boobaa musiba daldi lay dal waaye nag mu ne nag ñaari baat yi soo ko waxee ëllëg dina diis loo ci sa balance waaw kon bu yeboo rek fu waaye mënti nekk rek fu waaye mënti nekk kër yi ci waañ bi ci oto yi ci yoon bi ci marché yi foo mën a nekk rek del bëril di wax ñaari baat yi mu ne ba pare xabibataani ila rahman loolu rek su ko amoon loolu rek bu doon loolu rek la rek doy na mooy lan mooy ñaari kàddu yu borom bi bëgg la waaw mooy xabibataani ila rahman mooy lan subhanallahi wa bihamdihi gis na subhana sell ñeel na allah mooy kan yàlla wa bihamdihi ba pare di ko sant tamit mu ne sell ñeel na yàlla wa bihamdihi di ko sant mu ne subhanallahi sell ñeel na kan mooy allah yàlla al azim bi aji màgga waaw mooy subhanallahi wa bihamdihi mu ne sell ñeel na yàlla wa bihamdihi di ko sant moom yàlla subhanahu wa taala mu ne subhanallahi sell ñeel na kan mooy yàlla al azim bay aji màgg kon su ko defee rek ñu bëril kàddu yi di ko bëril ñu ñaan yàlla comme te baakaar yi dafa bëri ñuy góorgóorlu ci wàllu baat yi rek di def di góorgóorlu ci wàllu zikar su ko defee rek di ñaan yàlla subhanahu wa taala nangul ñu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu